la jox sa wàccuwaay tey ñaanal sa télé bi fi nga bëgg mu yegg fa suñu borom kàttanal la ci barke Serigne Saliou ba mu yegg fa kon soxna bi jërëjëf. amin loolu am na solo macha allah noonu la ñuy profité di siyaare kulluhum di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di siyaar ki nga xamante ni muy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér jàmbaari xelxam di ñaanal ñi nga xamante si nii caabi da leen a fare ginnaaw sunu borom génnee leen fi ñu nekk ñu tawat yàlla sunu borom fëgg seen bopp ci barkeb Serigne Saliou di siyaar Serigne Alaaji Bousso Malaka di ko ñaanal muy yàgg fi lool te ànd ak wér Cheikh Bouna buñ bëggoon a xam kan mooy Cheikh Bouna lan la ñuy wax. waaw jërëjëf soxna bi laaj boobu ngay laajaat ba léegi rek ci lañ nekkaat muy laaj boo xam ni laaj bu ama am solo la muy kan mooy Cheikh Bouna moom Serigne Saliou Cheikh Bouna mu Serigne Saliou ab jaamaat la boo xam ni dafa nekk ci Serigne Saliou jaamaatu Serigne Saliou mooy Cheikh Bouna mu Serigne Saliou yàlla dogal nag jaarale ko ci sama sang ba Serigne Alaaji Bousso moom Serigne Saliou Mbacké di koo xam ni moo ma yar lépp lu nekk ci man moom Serigne bi moom rek moo ko def ci man Cheikh Bouna moom tekkiwul dara Cheikh Bouna moom ab jaam la ami jaamaat boo xam ni ci Serigne Saliou rek la jëm defe naa ni kon bu ma bëggee wax leneen lu lool rek damay wax lu ma xamul da nga xam daal ab jaamaat la boo xam ni ci Serigne Saliou la ndeysaan loolu am na solo lool jaamaat nga ci Serigne Saliou mais bëggoon nañu xam Cheikh Bouna fan la dëkk fan la bàyyeekoo nan la def ak ba xam Serigne Saliou jaar-jaaram ak Serigne Saliou fan la jógee ak fan la doore. waaw jërëjëf soxna bi sama jaar-jaar ci Serigne Saliou mooy daa am bis ma tëdd guddi Serigne bi feeñu ma bi ma feeñoo mu ni ma damaa bëgg nga bàyyi sa lépp nga ñëw wuy si ma bi ma ko waxee ma jàpp ni damaa gént nii rek ñi fi xale jàpp ma am bis ma tëddaat mun ma xanaa déggoo sama woote bi dama ne la nga bàyyi sa lépp nga ñëw wuy si ma boobu maa ngi yëngu ci ay mbiru xaalis bis boobu nag laa bàyyi li ma daan def daal di dem Touba ci sama ndigalu waajur bu jigéen bi ma demee Touba barabu Serigne Saliou Mbacké laa wàcc bi ma wàccee ci barab bi ma daal di sëpp sama jël ci barab bi daal di Serigne Saliou yaa ma woo wuy si naa la Mbacké du ma dem fenn waaye seew rek laay dal am naa fi ay mbokk waaye du ma dem seeni kër ci yow yaa may jox fu ma dal ci la ma ku tudd maam Cheikh di taalibi Serigne Saliou ndigal tuun fekk ma foofu daal di ma sëñ bi lan ngay tuuri xéewal ma ne ko Serigne Saliou moo ma woo ma ñëw wuy si ko te xaw ma fi kenn mun ma nañ dem kër Serigne Saliou bi ma demee kër Serigne Saliou ma fekk fa sëñ Alaaji Bousso bi ma ñëwee dugg ci biir nuyoo sëñ bi daa jug fi mu toog daan may tatafu daan ne ma yow de tey man ngay yendool ndax sëñ Saliou moo ma boole ak yow. est-ce que sëñ Alaaji loolu la ma njëkk a wax baat boobu la ma njëkk a wax. kon su demee ne kon loolu moo la booleeg sëñ Alaaji Bousso Malaka fa ngeen njëkk xamante. waaw bis boobu laa njëkk a gis sëñ Alaaji. macha allah bi ma ko gisee tamit. ma xam ne kon sëñ Saliou la ma doon wax mat na bi ma ñëwee toog ci mun ma toogal sama peggu ma toog ci peggoom mu falaa añee mu defal ma njaru meew ma naan. Serigne Saliou ci boppam. sëñ Alaaji Bousso ci boppam. defal ma njaru ma naan. bi ma njaree ba ma defalee njar ba waxtu timis ma ne ko sëñ bi maa ngi dem mun ma ndax am nga foo jëm ma ne ko waaw bi ma génnee la ma sama benn mbokk woo ni ma sa waajur nee na nga dem gaaraasu daaru ci ku tudd awandiir nga dem dal fa ma ne ko man déwuma fenn damaa bëgg a dalal sëñ Saliou. mun ma nee na ndigal la nga dem def ko ma daal di dem foofu laa nekk ba léegi nii yàlla dogal nag bi ma nekkee foofu sëriñ bi jël ma def ma doomi boppam nga xamante ni sëriñ bi lépp loo xamante ni da koy santaane wala lépp loo xamante ni da koy bëgg man dootuma am bëgg lu dul ak bëggam sëñ Alaaji buy dem ci programme man lay àndal lépp loo xamante ni da koy diisoo man la koy diisool lépp loo xamante ni tamit war na koo def mu def loo ma ko bu ñu demee Poroxaan tamit bu jotee des ñetti weer mun ma dañuy wàcc Poroxaan baal sa yitte yëpp ma bàyyi yitte yëpp dem def Poroxaan ñenn ci mbokk ñi mënuñu koo comprendre ndax daan liggéey ci xaalis bàyyi ko fi dem topp sëriñ bi ñenn ñi dañ naan kii daa dof kii bëggul dara. Cheikh Bouna mu mel ne booba tey maa ngi dégg nga naan liggéey ci xaalis lan mooy liggéey ci xaalis. waaw boobu damaa teel a bëgg xaalis di ko lijjanti di jàng métier moo xol ko yàlla ubbil ma bunt yi
may am entreprise ñu may jël may liggéey di am xaalis. yan entreprise la woon. waaw ay mbiru photo yi laa daan def. des fois dama ko doon jël jox ko gone yi ñu liggéey ko buñ paree ma fay leen. macha allah di ko business di si jaay xeet yooyu ak yeneen yu bari yoo xam ni daanaa ko def. léegi nag loolu nag am mbokk yoo xam ne daanaka loolu neexu leen ñu ne da ngaa dof bëggoo dara. yow nangam daana dem ba sa mujj gi sax sama biir famille nit mën na faa faatu sax te du ma ko yëg. ndeysaan wala nit am ay tudd man duñ ma ko yëgal. ndax topp gi nga topp sëñ bi rek. waaw ndax topp gi ma toppoon sëriñ bi waaye man boobu xam naa ni comme sëñ Saliou woo na ma rek faaw mu wujji ko. su ma ko wujji woo tamit li ma bëgg du ma ko am. dëgg la ma takk sama laxasaay dem Poroxaan nekk fa ak sëñ bi daanaka lu mat 4 weer nekk fa lu mat daanaka 7 weer di ko xidma di ànd ak maçon yi di ànd ak lépp loo xam daal moom sëriñ baa ngi koy bëgg rek. ma koy bëgg ba bis jot sëñ Alaaji daal ni ma damaa am yéene fekk si la kees ma ne ko waa Mbàkke moom la loolu dina ma neex lool mun ma say biiri mbokk na nga woo say mbokk woo sa andi jàmm ndax sëñ Tuubaa ak Sëriñ Saliou ak Soxna Jaara daa am lu ñu ma wax sa jëmm ci faa mu ñoo def si ko la ilaha illallah ma ne ko mun ma waaw ma ne ko kon dinaa ko jàpp bi sàngam ba ma ko jàppee ma wax ko sëriñ bi ni ma bis boobu incha allah maa ngi njaboot gi yëpp danañ sa fas yéene fekk kees incha allah rabbi ndeysaan yàlla dogal bi sëriñ bi jàppee bis ba yegg si sëriñ bi du jiitu si bis bi jox na ma ab tur ma koy sikkar fii si kees boobu li may bañ mooy du ma si bëgg a sori ndax loolu mbiru secret la. tur maanaam dafa am tur boo xamante ni turu yàlla la joxoon turu yàlla wala turu Serigne Saliou wala turu Serigne Touba ban tur la joxoon ne la sikkar ko ndax mi ngi waaj a ñëw ban tur la. waaw ndax boobu dañ ne ma woon sëñ Alaaji wàlliwu la. yàlla may na ko cër bu nekk waaye na nga xam ni du joxe turu yàlla ndax da see xaw a fiir man leen man turu yàlla yëkkatiwu ma man li ma sëñ Saliou woo gi ma woo rek laa wuy si boobu am na ñenn ñu ma ko wax si Touba waaye bi ma gëmmee dem topp sëriñ bi Poroxaan laa tëdd 2 fanu Poroxaan jour alxamis sëñ Baara moom sëñ Touba sëñ Baara dafa tere woon sama waaju bu jigéen attaaya ni ko sama waaju bu góor ni ko del lekk mbuumu warga boo koy lekk incha allah dinaa la wutal sa doom boo xam dina barkeel. loolu la ko sëñ Baara mbuumu warga maanaam su ma la déggee mooy attaay boo attaay ba pare mbuum ma waaw maanaam moom la ko sëriñ Baara Mbàkke dugal pour mu sama waaju pour mu koy xewloo mu koy xewloo macha allah sama waaju daana def ni fu mu fekk jotaay day jënd warga ak suukar toog boo leen pare ngi indi ko mbuum mi mbuum moomu tamit daana si faj ay aajoom yoo xam man lu ma xam la sa waaju bu góor loolu nag sëñ Baara moo ko defaloon macha allah yàlla dogal bi ma tëddee Poroxaan am bis sëñ Alaaji yor warga ak suukar daal di ñëw daal ni ma warga ak ndox yof ko ci bara daal ni ma damaa bëgg nga may ma suukar su ma suukaree mbuum mii ma ne ko sëñ Alaaji yow de lii de amoo ci cër lii de sëñ Baara daa see joxoon sama bàyyi cër ana lan moo tax nga yor ko sëñ Baara ni ma bëxët ci nelaw yi ni ma jox ko say mbir daal ni si moom bis boobu la ma sëñ bi jox turu yàlla la ilaha bis boobu laa njëkk am sëñ Alaaji turu yàlla mun ma lii dee ko sikkar macha allah kon defe naa ni foofu la jaar ba yàlla dogalee sëñ bi ñëw kees ma dajale mbokk ñëpp daje sëñ bi ñëw xëy suba daanaka waxtu midi daanaka toog fi ba ginnaaw gee bi mu duggee ci kaddu gi damaa xaw a sax jaaxal ndax damaa jekki-jekki mu ni ma jugal ma jóg mu ni mbooleem ku mbokkal la ngeen ñëw fii raam ñëw jox ko àddiyee ma ne loolu sëñ bi ëpp na sama mun ma jugal ma jug mbooleem ku nekk ci tànt bi ñëw raam jox ma àddiyee est-ce que sëriñ bi daan ni ma yitte ji ma indi kees leen dong la dangaa am ngërëmal sëñ Touba am ngërëmal sëñ Saliou am ngërëmal Soxna Jaara loolee moomu indi kees ngir ma seede loolu bu na am est-ce que daan leen na ngeen ni ko jàkk te bu leen ko piis nga xam ne nag lépp loolu bëgg ànd ko liggéeyal sëñ Touba boo leen ko dindi dann moom dana ko man ndax am na ngërëm te ku am ngërëm lu mu bëgg rek suñu borom dina ko def waaw loolee la sama diggante ak sëñ Alaaji foofee la tàmbalee ba fii ma lay wax ba tey jii nga xamante ni tey laa gën a futteekuwaat takkaat sama laxasaay ni ko dànn te xam ne lépp loo xam yaa ngi koy wut sëñ Saliou boo ko nee dànn am ko dëgg la mu mel ne ñëwam bi si Thiès si la seexalee si la seexalee su ma juumul gane bi mu la ganisee mu mel ne si la seexalee waaw si la ma seexale si la ma ni ma seexal naa la yokku naa say garaat daal di may cëru Serigne Saliou laa la ràng est-ce que dafa am bis mu woo ma téléphone ma ne ko mun ma kookal la ma ne ko mën la buuna mu ne ma loolu bul ko waxati ku ñu defal da nga war a xam ne dañ laa defal te yow damaa bëgg nga xam ne dama laa defal est-ce que te li ma defal foruma ko bari na ñuy woote ab sëriñ
te li nga am amuñu ko. dëgg la daan ni ma nag na nga wëy te bul déglu kenn li nga bëgg lépp da nga ko am. waaye lam ma waxoon defe naa ne loolu ku ni ma jàkk defe naa loolu feeñ na si man. ndax ba may daw alalu àdduna moo taxoon ku ne di wax waaye sëriñ bi da jël lépp sëñ Saliou jox ma ko may sonn may koy am te duma sonn. dëgg la kon sëñ Saliou lam ma waxoon ni ma. bàyyi sa lépp wuy si ma defal lu gën lii. kon ku ni ma jàkk xam ni. maanaam looloo tax. dëgg la moo tax ma naan bu kenn yéemu si man. bu kenn tamit di ma gis di jaaxle si man. lenn dong la. lu ma am ak lu ma am Serigne Saliou rek moo ko def si man. loolu na ko ñëpp bàyyi xel te loolu rek moo nekk si man. macha allah mu mel ne am na solo mais ñu gis Cheikh Bouna buñ gisaan Cheikh buñ ko seexalee day am ay mbooloo am ay taalibe est-ce que loolu mu ngi si yow wala nekkul. waaw man nag damaa jéemuta dajale ay mbooloo chaque jour dama koy wax man benn yitte laa am mooy Xelkom benn bëgg laa am muy Xelkom. waaw danañ si ñëw mais xam nga seex yi sëriñ yi dañuy am seen i taalibe am seen i mbooloo pourquoi Cheikh Bouna amul ay taalibe ak mbooloo yi comme ni koy seex yi di defee. waaw am naa ñoo xam ni sëriñ bi sax moo ma boole ak ñoom loxo ak loxo ñu nekk si fare Gàmbi ñenn ñi nekk Touba ñeneen nekk si yeneen dëkk yi. waaye loolu lépp dama ko dëxëñaat delloowaat ko sëriñ bi. takkaat sama laxasaay delloowaat si ak taalibe. te xam ne ku waay mën a gëm tamit. kenn rek ëllëgu lañ yaakaar. mooy Cheikhul Khadim. dëgg la ma jëlaat mbooloo mu yëpp delloowaat ko sama bunt muy sëñ Alaaji Buso mu joxal ma ko sëñ Touba. macha allah am na solo mu mel ne saa buñ la déggee Cheikh Bouna buñ la déggee say wax. say nelaw sa xalaat lépp sëñ Alaaji Buso Malaaka la sa lépp sëriñ Alaaji Buso Malaaka buñ bëggoon a xam jëmm jooju dëgg-dëgg mooy kan nga ñama ñu si tuuti lan nga ñuy wax. waaw koo xam ni wàlliwu la ba pare doon xutbu di nëbbatu sëñ Alaaji àdduna dañ ko war a xam te dañ ko war a xam ndax xam ko day njariñ bariwaana koo xam ni mu ngi si dëkk bii ñu koy coow si loxoy sëñ Alaaji boobu la jaar mu defal ko mbiru biir loo xam ne du ko wax kenn. dëgg la bari na tamit yoonu murit lu fiy xew moom sëñ Alaaji moo ko lijjanti ba pare ñëw ni toog te du wax kenn dara koo xam ni sëriñ Fàllu moom sëriñ Touba. moo la tudd la boppam. est-ce que yar la ba nga mën a samp kër ma jox la si Abdou Khadre si Abdou Lahat si Abdou Khadre jox la si di nga jaar si Abdou Lahat doogu mujjee si sëriñ Saliou làkki ngërëmal doomi sëriñ Touba yëpp nga xamal Cheikh Mouhamadou Mountakha mii sëñ Alaaji làkk na ngërëmam soxna May sëñ Alaaji làkk na ngërëmam sa laaj mbooleem doomi sëriñ Touba làkk na ay ngërëmam ba pare nag tar liggéey bi ñu doon liggéey sëñ Saliou nga xam ni kenn mënu koo xam ne sëñ Saliou ajale na ko lu mat daanaka lu mat 20 yoon ak nangam Makka sëñ Saliou yëkkati doomam bu ñu naan soxnaa mi jox la ko kon kooku xam ne ni kilifa la sama tooma waaw kooku du gon ak kenn waaye nag dafa doon loo xam ne jamono moo yàqu li ñu xam mooy sëriñ boo xam ni da ngay génn di wax loo xam daanaka ñi la àndal sax xam na yow mi wax ji ngay wax wérul sëriñ bi nag baaxul foofu sëriñ bi bëggul kenn ku wax dara ci moom sax lii bëgg ko waaye nag ñun dañoo doon ay soldaaram yoo xam ni dañoo takk suñu ndigg fas yéene ni ko dann lépp loo xam ne ak bëggam la mooy suñu bëgg lépp loo xam ne sëñ Alaaji moom la yittewoo mooy suñu yittewoo mooy suñu yitte ndax moo ñu dimbali koo xam ne yaa gën a yées yaa gën a bon mu def la nii nga mel ba foo waxee ñëpp di la teetaan ñëpp di la teewlu kooku waloo am war ko sante kon sax naa mi defe naa ni sëñ Alaaji xuus si moom sax boo ko bëggee def day yaatu bu ma daal di ëpp lool waaw mais xam nga sëñ Alaaji comme li nga wax rek àdduna dañ koo war a xam mais liñ naan bërigo bu diisee du yëngu waaw yaakaar naa ne ñi deful dara ñooy kalang-kalangi waaw mu mel ne man mii sëñ Alaaji Buso Malaaka am na fuñ jaar ak man te fépp fu mu jaar ak man gis naa ko kon Buso ñu ngi koy ñaanal muy yàgg fi lool te ànd ak wér si barkeb Serigne Saliou Mbacké mais mu mel ne cheikh bi dañ la fekk fii sa place nga mel ne mooy daara ji mu mel ne mooy bërëbu liggéeyukaay bi mu mel ne cheikh bi dafa am si looy yëngu li nga yëngu lan la waaw fii dama koo def barab boo xam ni dama fii liggéeyal Serigne Saliou boo xoolee si bunt yi maa ngi si bind Cheikh Bouna mu Serigne Saliou jàmbaari Serigne Saliou def si soldaari xelkom suñu yitte lépp pro dama fee fas yéene liggéeyal Sëñ Touba jaarale ko sama sang ba Sëñ Alaaji Buso moom Serigne Saliou yàlla dafa dogal ñu doon yëngu si wàllum ndoxum siti ak wàllu lu mel ni omori yàlla nattooñu ko ñu am luñ si xam doon ko baaxe doomu aadama yi loolu nag xam-xam la boo xamante ni dañ koy jàng yàlla dogal ñu man ko café Touba gii nga xamante ni dañ koy defar ñu am si ay connaissance yoo xam dañoo ay machine di ko defar ba mu sell
ñun tamit ñu fas yéene ànd ak ñooñu di ko exposé fii ci place bi di ko fi joxe loolu dong moo ñu dugal ci loolu luñ ci am tamit jëlaal lépp delloo ko waat ci liggéeyu sëñ Touba ji barab bii damay wax ni barabu sëñ Saliou la bu ñu xëyoon suba jaay ñu fi dërëm te fi waxtaani sëñ Touba Cheikh Saliou doyoon na ma sëkk ba ma koy defar loolu laa pas-pas boobu laa ci am pas-pas boobu laa ci nekk kon daal maa ngi ci woo mbokk kees yi yëpp dañu xam ne barabu Serigne Saliou am na fii ci kees képp koo xam Serigne Saliou yitteel na la wala nga bëgg xam ci moom dara boo fi ñëwee di nga fi xam dara waaw mu mel ne dégg nañ la nga ne da nga fiy faj hémorroïde Cheikh bi fan la jàngee loolu wala daf ko doon wala nu mu fa demee waaw wàllu woowu nag daanaka dama koo jàngi ndax xam-xam du doy te damay faral man damay nitu jom li tax ma doon nitu jom mooy sama baay daawul yaafuus donte suñu borom am na lu mu ko may mu koy nëbbu waaye nag man maa doo jug ci fësal loolu maa dem jàngi ko ci boroomi xam-xam dem naa ba dëkk bu ñu naan Kidara dem naa ba dëkk bu ñu naan Yuppe Hamadou lépp ngir jàngi xam-xam boobu macha allah ngir lan ngir doomu aadama yi nga xam damay jaxasoo ak ñoom buñ amatee tawat dootuñu ko jàmbat kenn ci man lay ñëw ma fajale loolu doo nga ma ci dugal maanaam dëkk yooyu nga dem hémorroïde rek nga fa jàng wala am na yeneen nag yeneen ak ay listixaar comme yi yeneen nag yeneen xam nga ko wala xamoo ko waaw jàng naa yooyu yëpp ndax ab sëriñ kon Cheikh bi day listixaar ab sëriñ waaw day toogaale dara sëriñ kese baaxul ab sëriñ dangaa war a fexe ba lépp xeetu xam-xam yu bari nga pekk ko nga téye ko ndax yàlla dalay boole ak ay nit ñoo xam ni dañuy am ay yitte te bu amee yitte duñ ko mën a jàmbat kenn yow lañ koy jàmbat kon faaw nga jéem a toog ci dara ngir ñoom bu ñu amee seen yitte nga mën leen koo fajal loolu dong moo waral xeetu xam-xam yi nga xam jàpp nañu mooy jëriñ ci doomu aadama di dem jàngi ko pour téye ko pour dimbali si nga ñu yàlla booleel macha allah am na solo mais daaw nga suñu laaj Cheikh bi day listixaar Cheikh bi si yan ak yan lay faj à part hémorroïde waaw Cheikh bi tamit lépp loo xam daal ab sëriñ da koy def man Cheikh Bouna dama koy def bu dee wàllu ñaan damay ñaanal laate bu dee listixaar dama koy def bu dee tamit wàllu faj ay wàllu umare ndoxum siti yooyu insha allahu rabbi ba si jabet insha allahu rabbi yooyu ñun dañ koy def jabet tamit Cheikh bi da ciy xuus jabet waaw jabet tamit dañ waaw Cheikh bi yaa ngi wax lu compliqué nga ne lan jabet waaye sëñ Saliou dara compliqué wul si moom soxnaam yi sëñ Saliou boo àndeek moom lam ni woon du ma ànd ak ku ragal ak ko yàqamti te ñun ñaar yooyu yëpp sëñ dañu koo teel a dindi dëgg la ragal ak yàqamti ndax bu ñu ragaloon dëpp nañ bi yàgg ndax loolu dégg nañ ko dëgg la kenn comprendre ñun waaye tax ñëpp bu ñu ragaloon loolu duñu fekk kon loolu moom sëriñ bi ñu àndal rek moo ñu dooleel ndax ngërëmal Sëriñ Tuubaa boo ko amee sa deret lay topp dëgg la te ngërëm na ku ko am loo mënta faj dalaa neex te ñun ki ñu gërëm day wàlliwu day xut bu di jàmbaar làkk ngërëmal doomi Sëriñ Tuubaa juróomi doomi Sëriñ Tuubaa ku ko làkk ngërëmam kooku ku mu gërëm doo gën a kenn dëgg la waaye nag ñun duñu ballu duñu fuuy ndax moom loolu yarewuñ ko dañ naan dégg ku ñu mag si yoon bi ñu jox la cër ba nga moom ku ñu gis tamit wormaal la waaye nag du tee ñu xam li ñu sëriñ bi defal ndax moo ñu dama laa defal na nga xam li ma la defal kon nag duñ fayoo suñu bopp te duñ ñàkkal suñu bopp fayda loolu kese lañ ko teg na sax dëgg la am na solo loolu macha allah mais Cheikh bi mës nga faj nit wala nga jëflanteeg nit mën a ñëwaat joxaat la retour boo xamante ni da nga see bëgg sa xol bi sedd na mës na am wala mësul am waaw loolu xam nga fi mu ne nii su ma siy wax sax daanaka yow mii di wax sax def naa ne am na loo si jot a xam dëgg la ndax bariwaa na daanaka statut yi may dugal ay nit ñoo xam ni damay jëflanteeg ñoom waaye saa yu ñu ci ñëwee rek ak cant lañ ci def dëgg la te yàlla dogal na ni man amul kenn ku may jëflanteel ba nga ni Cheikh Bouna moo ma laaj dërëm man du ma def loolu képp ku ma jëflanteel rek yàlla rek a tax ma jëflanteeg yow dëgg la ndax man ñi ma sëriñ bi booleel ñoo taxal ma jàngi ko waaye nag képp ku ñëw am sa aajo wax ma ko dinaa jaayanteeg Sëriñ Tuubaa defal la mu mel ne dinaa si indi benn témoignage parce que xel xawmu daaw bi ba ñuy ànd ki nga xamante ni mi ngi dëkk Gambie maa ngi dégg muy seede si yow ay yuñ koy jàpp yoo xamante ni yow la woo téléphone nga am noo jëflanteeg moom loolu am maanaam mu seddu guyu loolu mën nga ñu see ñëwaat tax man comme damaa naax dama di mag Seydina Ousmane waaw moom ma njëkk a may oto bi ma njëkk a dawal moo ma ko jëndal jox ma ko àddee ndeysaan ba ma koy xam Màggalu Tuubaa la kër Sëñ Saliou ma génn si néeg bi rek mun ma yow Sëñ Saliou moo ma boole ak yow ndeysaan daan ne ma damaa amoon xaalis lool nekk ci ay gàllankoor sonn yàlla dogal nag fi mu ne nii sama lu bari daa taxaw sa Gàmbi gee ndax amoon naa ay oto waaye lépp jaay naa ko fajoo ko waaye man sama xol bi Sëñ Saliou rek moo ci nekk ndeysaan ma ne ko biskile tey Sëñ Saliou dina la saafara sa biir ak sa biti daal di ko da ngay jël sa numéro màggal gi comme gan yi dañoo xat si kër sëñ bi bu jeexee nañ déggante yàlla dogal mu jël sama numéro di déggante ak man bi mu jëflante ak man musuma laaj ko benn dërëm
waaye maa ngi koy ñaanal si barke rabbi bi nga xam te ni am naa si secret laa ko doon dogal macha allah ba léppam faju ba fi mu nekk ni at mu jot Xelcom bi moo jugee Gambie dawal ay otoom ñëw indi ko te defe naa ne ku la dégg nga daaw mu ne yokkaat na bàyyi amaat yeneen i oto waaw kon loolu moom defe naa ne ak témoin la waaw kon mu mel ne ba rabbi boobu nag da nga siy dogul ndax ñu ne saa buñ nee bërët am oto boo xamante ni dafay yombal dem ndax mu mel ne tey naaje nañ lool te lépp xam nga ne wàllu ñàkk waruwaay moo ko waral te ñun murit lañ dañoo war a am suñu oto waaw dëgg neexul waa Cheikh bi mu mel ne wax nga lépp macha allah mais tey jii képp koo xamante ni bëggoon na laa fekk ci kees gi nga xamante ni fi nga nekk muy sa bërëbu liggéeykaay fan la Cheikh bi nekk numéro téléphone am yi fan lan la ak Cheikh bi si yan ak yan lay yëngu ak Cheikh bi disponible na pour toujours wala Cheikh bi disponible na. waaw dafa am yenn bis yoo xam nag daanaka du ma si def dara lu mel ni ajjuma ak alxamis daanaka loolu liñ ma jox du dox ci wàllu woowu waaye ajjuma da ngay mooy sa dimanche. waaw ajjuma ak alxamis loolu ki ma jàngal xam-xam ni damaa jox ay sart yi du ma ko génn moo tax bari na ñu may woo ajjuma sax du ma leen doo jëflanteeg ñoom du ma jëflanteeg ñoom dëgg la waaye képp koo xam daal soxla nga ma fi mu nekk nii soo ma woowee sama numéro bi nga xam moom laay wuyoo mooy 78 306 28 25 wala 76 850 0050 yooyu képp koo xam daal woo nga ma fi incha allah bu dee Dakar la dinaa fa ñëw bu dee Mbuur la tamit noonu bu dee Sagata noonu bu dee Touba la tamit incha allah bi noonu ku la bëgg a fekk si Thiès bi nga dëkk Thiès moom ku ma fi bëgg a fekk da ngay woote incha allah ñu fixé la rendez-vous yaa ngi quartier ban quartier nga nekk si Thiès maa ngi quartier bu ñu naan Kër Daago waaw boo ñëwee Kër Daago boo laajte waa Kër Serigne Saliou Xelcom suñu yitte dañ leen ni fii foofu lañ nekk sa woto fi ñu raxasee oto yi incha allah macha allah mu mel ne loolu am na fii luñ naan lu yëngu lu ne lu ko yëngal la ko ëpp doole muy lan wàccaayu Xelcom le 5 décembre incha allah mais Cheikh bi buñ bëggoon a xam sa diggante ak Xelcom ndax Cheikh bi bu Xelcom ñëwee mu mel ne amatoo benn yitte lu dul Xelcom li ñu bëggoon a xam sa diggante ak Xelcom bi ak soldaaru Xelcom fan la sosoo soldaaru Xelcom tur boobu noonu lan moo ko waral ak kan moo ko tuddee soldaaru Xelcom. waaw kay soxna mi jërëjëf laaj bu am solo nga ma laaj te laaj bu ma neex Xelcom suñu yitte soldaaru Xelcom ñun dañoo demoon doon guerre yi sëriñ bi may ñu ndam moo tax ñu tuddee suñu bopp soldaaru Xelcom suñu yitte benn bëgg rek la ñu am si àdduna mooy Xelcom benn bëgg la ñu am muy Xelcom ndax koo xam ni Serigne Sall dafa wax ni su ma leeroon ni murid yëpp da dem nañ Xelcom ma bàyyi ko woote daal di waxaat ni benn murid rek moo ma jaaxal mooy murid bu dund ba dee te demoo Xelcom est-ce que kenn ku ne dégg nga ni Serigne Sall nit ñëw na yëkkati xaas bari jox ko Serigne bi toog téye ko lu yàgg ni ko xaw tuut nga am ngontu Xelcom kon nit ñi nga xamante ni dañuy dem Xelcom ñun ñi nga xamante ni suñu yitte mooy Xelcom kon xam nañ lañu Serigne Saliou fàggul te damay faral di wax ni Xelcom pàkk yàlla la boo xam ni da doon jaay kenn mënu koo jënd ndaka yoo yàlla Serigne Saliou la ko dencal la ilaha illallah Serigne Saliou jënd ko ngir lan ngir xettaluñu ñun bandi doomu aadama yi waaw ngir ëllëg yom na xëyaam duñ am lay suñu kanam suñu borom buñ la nee jàkk gis sa jëb yi gis nga dem Xelcom suñu borom jël la tàbbal la àjjana te duñ la topp dara loolu rek a tax Serigne Saliou samp ko ndax dafa waxoon ni rus naa jamono te nit ngay faatu di dem àjjana ngay dee di faatu di dem sawara sëñ bi loolu bi ko Serigne Saliou di wax sëñ bi loolu dafa leer barki Serigne Saliou loolu da ko wax a par daal ni murid bu ma fu rus sa fekk Xelcom rusuma laa teg si loxoy Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa kuñ ko teg si loxom yaa ngi àjjana kon li tax mu ne woon du ma rus naa jamono teg nit muy dee di dem sawara kon loolu Serigne Saliou doon leeralaat si Xelcom bi kon daa doon Xelcom pàq boo xam ni man de mooy sama yitte mooy sama bëgg-bëgg ma ànd koo nag sëñ Alaaji Bousso mu jox ma ci ndigal ma ànd koo mbokki taalibe yi ñu am fa dal bu yaatu boo xam ne sëriñ bi si ndigalam moo ñu jox ndigal ñu am suñu dal ku ñu am ak ku ñu am ak suñu andi jàmm ñu jël dal boobu ngir lan ngir sant ko sëñ Saliou si teraanga yi ñu defal loolu kese la soxnaa mi mais tur bi fan la jógee turu soldaaru Xelcom bi ñen ñoo ko kan moo ko créé ak kan moo tuddee loolu parce que Xelcom ku nekk xam na ne ña fay jàmbaar bari na mais lu toll ne soldaar yéen ngeen tuddee ko seen bopp fan la jógee waaw xam ñun ay malaaka lañ ki ñu àndal mooy malaaka sëñ Alaaji Bousso déggal waaw malaaka nag ku ànd ak moom lu ne mën na la say fekk déggal lii waaw malaaka waaw mooy jékki-jékki dara ñëw si xel mi
mu wax ko. kon mu mel ne kon suñu alaaji suñu bopp la jógee moo ñu tuddee malaak soldaaru xelkom suñu yitte. macha allah ñun mbokk taalibe yi waxtaane ko ñun ñëpp ñu ànd du ci dox. loolu rek moo tax. ndax ñun lu ñu xalaat. ba wax ko sax xalaatuñ ko sëriñ bee ñu ko xalaat la. ndax suñu bëgg daa koo génnul. suñu xel mi la muy xalaat moom la. dëgg la kon lépp lu ñu xalaat ba wax ko rek moom moo ñu si jox digal. mais xel soldaaru xelkom ban année la commencé ban année la commencé. waaw soldaaru xelkom alalu sëriñ Saliou laa ko njëkk a tudde biñ ko tuddee alalu sëriñ Saliou mooy koo xam ne sëriñ Saliou moo la moom. boobu daanaka def na si juróom-ñetti at ñuy dem xelkom waaye daaw la ko gaa yi xalaat daan xam ni comme liggéey bi gën naa yaatu kon dañ ci yokk soldaaru xelkom suñu yitte. kon daaw lañ ne moom la si la tàmbalee. kon loolu defe naa ni loolu leer na soxna mi. macha allah am na solo mais ñu gis mbooloo mi seex bi nu nu bëggantee nu nu fonkantee nu ñu jàppantee nga xamante ni ñun wër nañ fu nekk dañuy dem si daara bu nekk mais dañu gis soldaaru xelkom ni nu mànkoo nekk benn bëggantee lan moo waral loolu. waaw xam nga Olof Njaay dafa wax ni ab njub bu jiitee ki njub bu jiitee ku topp si moom mën ngaa jub waaye booy dëngal rek keneen ku ñëw sa ginnaaw mën naa dëngal te ñun sëriñ bi ku sëñ bi yar sëñ alaaji waroo def leneen lu dul soppante bëggante ndax sëñ alaaji laa gis si jëmm joo xam ni nit day soppeekoo feneen mel neneen melokaan goo xam ne yow da nga koy xeeb waaye bu ñëwee sëñ bi teg ko si wetam di kafa moom di reew ak moom nga xam ne du boddee te du jànnee kooku nag boo àndee ak moom képp mbooloo moom la booleel loolu rek a war seen diggante ndax mbooloo moom dañoo doon mbooloo moo xam ni sëriñ Saalihu moo leen tànnal boppam ndax damaa waxul sëriñ Saalihu ni ko bu ma boolee ko yaafus te ma boolee ko ñàkk jom man maa ko ñaan sëriñ Saalihu ni ko bu ma boolee ko yaafus bu ma boolee ku ñàkk fayda est-ce que moo tax sëñ bi tànnal ma ñoo xam ni ay borom yi pas-pas lañ ay borom yi pas-pas lañ ay jàmbaar lañ te ay murid la ñuy doon ñooñu la ma sëriñ bi tànnal boole ma ak ñoom ñooñu nag moo tax bu ñu nekkee kenn ku ne doo yàqam sa xelkom jeex ndax bëggante gi ak nangam fi mu ne nii kenn ku ne yaa ngi yàqamti xelkom jot ba nga gisaat sa morom wallaay loolu nag liggéey bu sell bu sell rek moo ko man waaw loolu man mii sax damay xool toog di xool vidéo yi sax di yëgaat sëriñ bi seen jëmm yi wallaahi ndax ni ngeen jàppe liggéey bi ak fi ngeen yóbbu liggéey bi ak ni ngeen xamante amoo leen si sago sëñ Saaliw loolu nag li sëñ Saaliw waxoon ni jàmbaar amul kuñ dimbalee am lañ xam ne ñun loolu dimbalu sëñ Tuubaa loolu mais soldaaru xelkom ren lan la ñuy pare ci xelkom bi lan la ñuy pare ak lan la ñuy waaj ak nan lañ fas yéenee dem xelkom waaw damaa wax ni lépp loo xamante ni màggalu Touba sëñ Touba santaane na ko pour ñu def ko ci màggalu Touba ñun dañ koo fas yéenee def ñun waa soldaaru xelkom doguma la kon mu mel ne soldaaru xelkom ñoom ci xelkom rek lañ focus xelkom amul leneen point barre amul leneen lu dul xelkom léegi nag nga xam lépp loo xam dañ koy def màggalu Touba dañ koo fas yéenee def sa tool ya ndax ay nit dañ fay nekk di yittewoo lekk gu neex ñu koy bëgg di togg di ko joxe te du am xejj ak seen waaw noonu la ko sëñ Tuubaa santaanoon ci màggal noonee lañ ko fas yéene dafay sëriñ bi sa tool ya waaw lépp loo xamante ni xeetu naanu la fas yéene nañ ko faa yóbbu lépp loo xamante ni nit di ko yittewoo ci foo xam dalluwaay boo xamante ni bu fa dalloo tamit yëg sëriñ bi fas yéene nañ ko faa defal bëgg nañ daal fu waaye demee tool ba ñëw boo ñëgee sa dal ba lépp luy teraanga àdduna boo ñëwee fekk ko fa loolu tamit moom bëgg nañ ko bâche yoo xamante ni mucc na ayib programme nañ ko insha allahu rabbi yenn lumière yoo xam te ni programme nañ ko insha allahu rabbi ñu ngi koy waaj yépp loo xam daal jaadu na si màggalu Tuubaa nañ xam ne daal fas yéene koo taxaw si toolu xelkom insha allahu rabbi macha allah kon am na solo mu mel ne yéen départ bi am na murid yoo xamante nii cheikh bi am na murid yoo xamante ni tey rek moo si mujj am na ñu may waxtaanal nee nañ le 3 la ñuy dem xelkom am ñoo xamante ni nee nañ le 2 la ñuy dem xelkom pourquoi yéen ngeen nar a bàyyi bañ ne suba la ngeen bëgg a dem xelkom parce que ku nekk gis na ne murid yi dañoo xër si sëriñ bi nga xamante ni buñ ne le 5 mooy liggéey bi soo moytuwul le 3 la ñuy liggéey parce que daaw ku nekk gis na ni mu demee loolu loo ñu si loolu lan nga siy jàngat ak loolu lan nga siy wax waaw xam nga sëñ Saliou moo toll noonu si xolu doomu aadama yi waaye am murid lépp lu muy jëf ndigal da ko ëpp doole te mbooloo moo toog jàpp bis bi dem ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké laaj ko ndigal kenn ku ne yaa ngi dégg communiqué boobu ba léegi dëgg la tool yi nañu bàyyi ba àjjuma ndax daa am ñu ko war a saytu ñu doog a tàmbale liggéey bi defe naa loolu mbokku taalib yi mànkoo nañ ci képp nag kuy bëgg a dem heure bu ne mën nga faa dem la ñu wax nga defal sa dal ni nga ko bëggee waaye balaa ñoo tàmbale dara na àjjuma jooju jot ñun nag ci ndigal loolu ci lañ fas yéene dox ci lañu fas yéene tënku looloo tax ñu bëgg a dem
la 4 incha allah suñu xëyee bëgg balaa 2 heures si kàttanu yàlla 14 heures fekk ñu biir Xelkom lépp loo xamante ni ajjuma ji ndigal la ñu ànd ak gars yi mbokk taalibe yi si tool bi defe naa ni loolu moo waral suñu dem le premier incha allah mooy la 4 lay soldaari Xelkom di dem incha allah rabbi yàlla nañ ko fekkee te tal ko mu mel ne cheikh bi ku nekk déggaat na tamit Xelkom ren niñ ci jëlee ay matuwaay mu mel ne kon yenn soxna yi yi nga xamante ni sama classe gi dañuy dem Xelkom di yóbbu yenn di solu yenn col ko yi cheikh bi yow loolu loo si wax waaw loolu moom sëñ Sall dafa wax ne lu dul diine ak islam awma si defar awma si yàq te lépp loo xam dañ koy bañ Touba loolee dañuy bañ Xelkom ndax benn dëkk la amul wuute képp koo xam da ngay ànd ak sa mbooloo na nga wax ni séparé góor séparé jigéen ñi ba pare jigéen ñi sol mu yiw gu jaadu goo xam ne duñ ko sol fenn loolu la sëriñ bi digle yéen ñi nga xamante ni tamit dañoo nekkaat ci tool yi nga xamante ni mbuusu ndox yi nga xam ne ñoo ko fa yóbbu di ko naan bu ñu paree nañ dajalawaat lépp buñ ko mënee gas ba mu xóot ba sori ñu suul ko maasale ko ba duñ fa bàyyiwaat dara ndax loolu mën naa yàkkaat ci tool yi dara yow mi nga xamante ni da ngaa defaraat tamit toilette boo paree toilette na nga ko dindi donte ay sengaraak lu mën a doon jëlaat ko yabaat ko sa oto defar foofu ba mu ne ba pàkk ba méngoo wat nga bàyyi ko fa lépp loo xam daal fekkoo ko foon booy dem ngala bu ko fa yóbbu loolu la sëriñ bi digle waaw yenn xeet yi daanaka dem dëkk boo xam dañ fay sàkkoo yàlla di fa loroo defe naa ne loolu ëpp na te Xelkom pàkk la boo xam ni boo fa teewloo boo fa sellalee loo bëgg sëriñ bi defe ko kenn ku ne xam nga ni ay jafe-jafe boo ko amee wala nga am benn yitte boo ñëwee Xelkom sax boo ko dagaanee sëñ balaa ngaa ñibbi sëñ bi faj ko kon Xelkom barabu nangukaay ñaan la kon bu ñu demee nañ defal sell suñu jëmm sell li sëñ bi bëgg te xam li sëñ bi bëgg ñu nekk ci leneen lu ñu def nag dañoo def suñu boobu waaye sëñ bi moom diglewul loolu santaane wu ko mu mel ne li ñu amoon ci temps daanaka mi ngi ñuy dab cheikh bi tey boo amoon lenn loo xamante nii bëgg ko cee sànni loo xamante ni laajuñ la ko lan lay doon waaw man de xanaa di santati Serigne Saliou rek di santati Serigne Saliou si dimbali gi ma dimbali ndax soxna mi man xam naa bu dul woon sëñ Saliou man duma tekki dara sama xol bii dara nekku si lu dul sëñ Saliou te léegi dafa am lu ma metti nag si àdduna mooy lan ma wax ko si réseaux sociaux yu bari mooy lan mooy nit ñi booy dund di def lu baax di wax lu baax di nekk si lu baax duñ la lijjante duñ la faale te boo deewee lépp vidéo boo daan def ñoom ñoo koy génne di ko estati nit nag doo bàyyi ba muy dee ngay génne ay njariñam dëgg la nit buy dund ci nga war a fësale ay njariñam loolu moo jamono soxna Ami day nekk koo xam ne jàmbaar la di wax lu baax di jëf lu baax di dund bu baax di xelal nit ñi di dimba duñ ko sax estati donte njariñ la waaye tey kenn bu faatoo rek ñu jël vidéo yu yëpp tas ko fu ne naan diw moo baax nit ki buy dund nga ko war a amal njariñ waaye doo bàyyi ba mu faatu nga ne da ngay jël ay yëfum di ko def man damay wax man sama personnellement chaque jour dama koy wax dama naa leen man de képp ku ma ko def awma lu ma neex ndax damay dox si àdduna doon koo xam dama am njariñ ma faatu nga ne yow da nga may jël di ma estati boo ma ko defee da nga xam ni tooñ nga ma ndax nit njariñ lañ koy doyee li may wax njariñ la boo si yëgee dee ko estati waaye dul bàyyi ba mu faatu nga def ko ndax bari na ndaanaan yoo xam ni ginnaaw bu ñu fi jógee rek nañ leen di wane di sant nag bu baax soxna mi sama benn xarit nga xam lu mu am sëñ Saliou rek sëñ Habib Sougou la sëñ Habib moo nga xamante ni léppam da ko jeexal sëñ Touba suñu borom yóbbu ko àjjana mu doon sama xarit doon sama wéttal doon sama confident koo xam ne kenn mënu koo wax doon koo xam ne bi may bawoo fii di dem kees moom laa si njëkk a waxtaanal mu dooleel ma kàttanal ma jox ma ngëm-ngëm ma dem ba tey lu ma am lépp moom ginnaaw yàlla si Habib Sougou moom la damay ñaan suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana ñu nuyu samay xarit Pape Thiam mooy sama téer moo may ñawal mook àlla couture baax yaay couture fan la nekk si Thiès baax yaay moom kër daago fii kër daago la baax yaay couture am na bu nekk boo xamante ni moom ma daan ñëwal waaye temps yi dañoo xuloo temps yi dama koo bama moom de àlla moom ba mel ne comme sama baax yaay bu nekk Dakar moom jàmbaari Xelkom la moom macha allah Xelkom gi tamit noonu la ci taxawaay wi la ci am macha allah waaw di sant tamit Fallou Diop borom jasineer yi laa ko tuddee moom jasineer rek lay sol foo ko fekk déedéet kay sama ak Fallou Diop moom fu mu nekk Fallou Diop kees la dëkk sama xarit la Fallou Diop war nga maa boole moom de sama nijaay la waaye moom jasineer rek lay sol
waaye su ma ko laajee ba mi ngi lay solo si du ma jeeseer yi jox dara du ma ko jox di sant bu baax sama benn xarit Mouhamed Fall ndeysaan États-Unis moom tamit ndeysaan di sama xarit di koo xam ne tamit lépp lu may dugg lu ne dinaa si waxtaan ak moom ak Alaaji Malick Diop avocat yoonu murit nekk États-Unis di sama xarit defe naa ne daaw rek sa xel kom nga maa ngi la koy sant ñaanal bu baax a baax waaw di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di nuyu suñu waa kër ak sama soxna ak sama tout tànk ñëpp rek soxna bi yow tamit ñu lay jaajëfal soxna bi yow ku jar a jaajëfal nga ndeysaan ndax yow sa dund gi da nga koo jox sëñ Saliou ndeysaan soxna Ami benn yitte rek la am mooy sëñ Saliou soxna Ami benn gis-gis la am mooy sëñ Saliou ndeysaan Dakar la jóge joxuñu ko benn dërëm mu déplacé wu ñëw ngir jël si lii kon kii bu nee la sëñ Saliou bu laajoon bakkan ma jox la ko man gëm naa ko ndax dafa am acte yoo xam nit bu koy def rek ak ngëmam natt ko fenn bari woon na tey ku la bëgg a déplacer ay xaas bare la lay jox waaye soxna Ami laajuma dërëm lépp moo ko def ngir lan ngir xam ni Serigne Saliou waxtaane ko benn bis moo gën àdduna ak li si biir loolu nag ñu ngi lay ñaanal lan sëñ si àllaaye seede seew rek laa lay waxaat mooy fu nga bëgg a yegg da nga fa yegg di nga dëkk ay ndam ndax daaw ba nga ànd ak man si xel ko nee na ma li ma gën a neex moo ñu riis nga àndal ñi ma gën a neex mooy ñu sell nga àndal ñi ma gën a neex mooy dañoo civilisé te xel kom gii jëw te jëf ba mu tàbbee sama jëmm ji yàgg na kon loolu rek ak cant la ak dooleeku la ñu ngi lay seedeel sëñ Saliou ni sëñ Alaaji bëgg na seew si ànd gi nga ànd ak man ànd gi nga ànd ak man sëñ bi bëgg na si te wax na ma ko ma dégg ko kon nag loolu rek doy na sëkk ñu ngi siyaar ñëpp di jégaluwaat ñëpp jërëjëf ndeysaan am na solo lool noonu lañ li profité yi di la jaajëfal bu baax di la wax ne sunu nit nga sunu xarit nga sunu sëriñ nga sunu seex gi sunu buntu nga si sëriñ Alaaji bu sa malaaka di la ñaanal yow it sunu borom bàyyi la fi nga yàgg fi lool te ànd ak wér si barkeb sëriñ Saliou ndax yow it comme ni nga ko waxee si man rek si yow la fekk lépp loo ma wax rek mën naa ne si yow la fekk baax ndax foo toll yaa ngi wax si man ci lu baax foo toll yaa ngi may siggil foo toll yaa ngi wax ci man lu baax loo xamante ni lépp ndam la te lépp si yow la nekk Cheikh Bouna ndax tey jii nii buñ demee ba ñeme sëñ Alaaji buñ demee ba ñeme kër sëriñ Saliou mën naa ne bokk nga ci kon yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la wax ne xel xom bi nga xamante ni mooy sa yitteet yàlla na la si suñu borom defalati ay ndam si barkeeb Serigne Saliou Mbacké en tout cas foofu la ñuy jaaree di siyaar Serigne Modou Meng borom Mbour di siyaar ki nga xamante ni mooy Serigne Modou borom caméraman nga xamante ni bu lépp baaxee bu lépp jagee son beeg lépp moom la macha allah Serigne Modou maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal waa kër soxna Aïda Saliou soxna Aïda Diallo maa ngi koy siyaar bu baax a baax di siyaar taalibeem yi di wax ne cant gi le 29 incha allah naka ñëpp waajal waa cant gi le 29 du yomb de incha allah soxna Aïda Saliou yàlla na fi yàggul lool te ànd ak wér si barkeb Serigne Saliou Mbacké cheikh bi ñu ngi lay siyaar bu baax di la jaajëfal di la wax ne bëggati nañ si yow ndax yow da ngaa baax te ko rek di ñaanal Serigne Alaaji bu sa malaaka yàlla na fi yàggul lool te ànd ak wér jàmbaari Serigne Saliou Mbacké bi di ñaanal ñëpp tawféex ak taysir di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah di leen wax ne lii rek lañ leen jëlali woon Thiès bëgg nañ te bëggati nañ woy leen di abonné ndax nee naa la seen mbégte mooy sunu bànneex ba tax na di leen di abonné saa su nekk jërë ngeen jëf. waaw tubaarkàlla